Amadou kañ nga gëj a sangu yow. ma la xamee ba léegi yow. kon bu seddaay bi ñëwee ba léegi sangu woo. yenn saay. ma la déggee guddeeg bëccëg yëpp da ngay nëbbal. muy guddi mbaa bëccëg. Amadou mais nag fan yii rek maa bàyyi. xalaatu ma la bàyyi. gis nga sama jabar ji mi yaa gis. daloo ci. lan moo tax nga ne daluma ci. ñaanu bandi bi. ban bandi. bandi bi tere nelaw xale yi. yaa kii lu wax dëgg la yow si bandi yi nga bokk. man maa ngi ci biir. yow li ñuy nekk yëpp ci bandi yi nga bokk. ngay laajte. mu may mbalag wala nu mu fa demee nii. du ay blabla on est ready. Amadou dégg nga li ma yaa gisee wax xanaa lii di nga ci mer rek. sama xol neex na. waaw ok su ma la déggee maanaam dangaa bëggoon sama diggante mi yaa gisee yàgg bu yàgg. dama kër sonn waaxee. jamono yow nekk dama lu ma teg bët yow mun nga teg bët. bi ma si teg la. fu ñu tasante maa ngi yow du yomb. yow su ma ne la nii. loo may def. lu waw koŋ. wow kongo lan. laa lay tegal. bi xam nga lii yëpp yaa ma ko yóbbee yaa ngi dégg ñii luñ may wax. bi yeboo nag nga réglé ñii seen affaire léegi. man lu ma ci man. xanaa waxoo woon maay sa titulaire bi. dangay fexe daaj ba di soog a nattoo. maanaam su ma la déggee kon léegi rek maa bàyyi. dangay jënd glace noppal. Amadou dégg nga li ma yaa gisee wax lii nag loo ci xam. yàlla yi bur lu ko neex dog. isa doolem nga wax ak moom nga jubóo la ñu maak moom. dina tiis ci ma. bu ko defulee nan leer dinaa jël Adja Diallo. nga def lu ma metti yow. mu métti laa mu neex laa moo ci yam nan leer naa ko jël. jëlal. jarul wax sax damay jël yow moom jamono yow moom fu ñu tasante xoolal damay toj mbaar rek togg sa bopp bi. biir yoon.